asalaamualeykum mbokki YouTube mbokki Sénégal mbokki adduna bi tey dama dellusiwaat ngir rek waxtaanal ak yéen ma def benn waxtaan ci turu yàlla bu ñuy wax Latif. Latif nag turu yàlla boo xam ne ñu bari xam nañ ko. Latif nag dafa am ay lim yu bari. waaw Latif yi nga xamante ne moo nekk ci livre yi ak secret Latif yi nga xamante ne yàlla moo koy baaxee jaamam yi ci gën wala secret Latif yoo xam ne sax yu mel ni ci jinne yi wala rawxaan yi ñoo koy jox jaamu yàlla yi. kon Latif dafa yaatu li nekk ci livre yi li nga xam ne doomu aadama yi dañ koy am ci kantanu yàlla ci ay gën yàlla di leen koy déey wala lii ñu koy jot ci ay jinne wala ay rawxaan ak yooyu loolu sax a gën a bari ci adduna bi ci kenn jëfandikoo ko xanaa ñi nga xamante ne moom la yàlla way secret yooyu ñu dund ko ci baat yi ñoo ñu koy jëfandikoo secret Latif yooyu waaye secret Latif yooyu sax doo ko mën a gis mukk ci livre yi parce que nit ñi dañ cee xaw a jaloux dañ ko xaw a soxor waaw. léegi nag Latif nag liñ ci mën a wax mooy ci lu wér gars yi dañuy wax ne rawxaanu Latif naka la mel jaan na wala nagam waaye nag bu fekkee man li ma ci xam ak li ma ci dund moom Latif moom rawxaanu Latif bi dafa jaan na waaye jaan bu weex la ci li nga xam ne daal dund naa ko gis naa ko jaan bu weex la waaw. jaan boobu nag mën nga koo fekk ci pax ci guddi jaan boobu itam mën na mu feeñu la guddi di dox di la romb bi yooyu waaw. am na boo ñoo xamante ne nag boo demee ba Latif nangul la mën ngay dem ba booy dikk sax da ngay gis di lay wër ndombo kooku loolu lu mën a am la waaye nag bu boobaa day fekk nag nga yàgg ci jëfandikoo Latif ci ay secret. kon nag léegi dama ñëw tey ci nombre 8888 Latif waaw 8888 Latif waaw. comme nag ni ñu ko baaxoo di xamee rek pour yàlla moom boo koy jëfandikoo bu fekkee da ngay xëcc da ngay commencé ci li gën a ndaw mujj jëf li gën a mag bu fekkee ne da ngay dàq da ngay commencé ci gën a mag mujj ci li gën a ndaw kon noonu lañ koy defee. léegi nag nombre 8888 lu tax tey moo wax ci li secret boo xam ne secret bu yaatu la bu doy waar la boo xam ne itam dafa daj àdduna parce que 8888 bi secret nombre 8888 bi lim bi boo demee ba ci Chine boo demee ci Chine ci bouddhiste yi ñoom nombre 8888 dañ ko respecté parce que dañoo xam njëriñam bu baax a baax ba am na ñoo xamante ne ci bouddhiste yi bu fekkee ne dañoo tabax seen kër ci biir kër gi dañ fay def nombre 8888 dañ koy bind ci biir kër gi ndax pour ñoom nee nañu 8888 moom bouddhiste yi chinois yi nee nañu nombre bi maanaam day aar kaaraange la waaye fii nee na day ubbi waaw day ubbi day aar. léegi nag ma ñëwaat ci beneen secret boo xamante ne itam dama ko dund ak benn nit boo xamante ne nit kooku sama client la woon boo xamante ne yàlla def ko mayoon dafa amoon jabari jinne waaye nag jabari jinne boobu daf ko sonal ndax daf ko mere woon ci mbiru benn photo boo xam ne daf ko faxé woon photo boobu faxé doog a tàmbale jinne bi daf ko faxé woon photo bi mu yaakaar ne ak tubaab bu jigéen la bu ko faxé mu gis ñu def ci korkori ba dal di ko effacé jinne bi jaar foofu dal di ko mere topp ko daal sonal ko lool waaw. xale bu góor boobu itam bi mu ñëwee ci man bi ma koy faj te la ma joxoon moom itam mu jox ma Latif 8888 mu ne maanaam daal moom rawxaan yi ko topp wala jinne yi wala ñoo ko joxoon ci benn guddi ne ko benn zikr yaa Latif 8888 waaw. kii dund naa ko encore ak benn nit pour wan leen ne kon Latif daal maanaam pour yàlla boo xam ne mën na lu bëri ci faj aajo yaa xam da ngay dàq looy dàq yaa xam itam loo xam ne ci kantan yàlla da ngay xëcc kon nag Latif baax na am na solo am na njëriñ ci koo xamante ne yàlla barkeelal na la ko waaw ko yàlla barkeelee ba nangu kon Latif bi ci secret 8888 yi baax na lool. comme ni ma leen ko wax itam Latif moom dafa bëri ay secret li nga xamante ne moom la ñu bind ci livre yi ak li nga xam ne doomu adama yàlla moo leen ko jox ci gën. kon nag mbokk yi peut-être ma wax ko tuuti ci tubaab rek gàttal. donc aujourd'hui j'ai décidé de parler du nom divin Ya Latifu zikre pour le nombre de 8888 Ya Latif 8888. donc là c'est un nom divin qui est très riche, qui peut faire beaucoup de choses, beaucoup de miracles
si Allah le veut bien. Alors, donc ici, je viens aussi pour parler du nombre 8888. C'est un excellent nombre et qui est même connu par les bouddhistes en Chine, puisque les bouddhistes, quand ils construisent une maison, ils écrivent le nom 8888. Soit disant que ce nombre-là, c'est un porte-bonheur, mais aussi sert de protection. Alors, mais également ce nombre 8888, un jour j'ai reçu un client qui a eu à qui on avait donné une femme djinn la nuit, et cette femme djinn donc était en colère contre lui et il lui a fait beaucoup galérer. Et ce monsieur-là lui aussi m'a dit que dans un rêve on lui a donné le nombre 8888. Voilà, donc c'est pour dire que vraiment, Yalatif, au nombre de 8888, c'est un excellent nom, avec un excellent nombre également, qui peut faire donc beaucoup de miracles. Donc si Allah le veut bien, je pense que vous pouvez donc ici régler beaucoup de problèmes pour la protection, mais également pour l'ouverture et pour, par exemple, réaliser certains vœux. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.